maga xaleel ya góor ña teg ca kuy jigéen kuy wuta xam juddug Muhammadul Amin ak fil ci man déglul ma wax la kéemaan juddug Rasuul la gën ci yéppi waxtaan. waaw salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy safoo Al Azhar TV ak ci collaboration ak Senam Best Net ñi ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew bu ngeen nu gisee fii nu taxaw nag fii mooy rond-point bu Ndiassane fii mooy fi nga xam ni oto yi jóge Dakar fii la ñuy tourné oto yi jóge Tivaouane fii la ñuy tourné oto yi jóge Ndar fii la ñuy tourné lii mooy monument bi nga xam ni rond-point bi nga xam ni moo nekk ci biir Ndiassane ñuy waajal nag gàmmu Ndiassane gàmmu Ndiassane nag ku ko tudd xam ni dañ naan gàmmu rek waaye ñoom ngénte la ñuy def ndax seen bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ngénte nag ki bokk moo gën a sañ ci ngénte benn waxkat day wax ni ngénte bàyyib doom ja ca la kon bu mbaa Ndiassane Tiwaawan ne dañuy gàmmu mawlidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ndiassane ñëw ni ñoom dañuy ngénte ñoom am nañ sañ-sañ ci ngénte. waa Ndiassane dañuy daggat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te ñëpp bokk yonent bi te cee rawati Ndiassane te waajuru góor mooy faral di ngénte juddu bi dinañ ko màggal buñ ci jógee bu bis bi dellusee ñu màggalaat ko ñu tuddee ko ngénte dañoo fekk sunuy maam Cheikh Bou Kounta di ko def ñu jaar ci tànk yooyu xilaafa gu fi jaar xalifa bu fi jaar di ko màggal ànd ko àddina bi yëpp ak réew mi di ko def. bu ngeen gisee nag fii nu taxaw ñu ngi ci kanamu jumaay ji waaye ci kanamu rawdu Cheikh Bou Mouhamed Kounta borom Ndiassane nga xam ne moo tëdd ci barab boobu yal na yàlla yokk ay leeram waaye bu ngeen gisee photo bi nga xam ne moo nekk ci sunu ginnaaw tam mooy. sëñ Bou Sidi Makhtar Kounta. moo nekk nii ngeen di jàkkaar lool waaye nag comme niñ leen ko waxee dégg ngeen ko Ndiassane ñoom ngénte la ñuy def ndax baay moo ëpp doole ci doom. benn waykat day wax ni ngénte bàyyib doom ja ca la kon ñoom ñu ñëw di ngénte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax weer bi mu teroo rek almawludu fi rabiul awwal wal musaaru illa annahu rabiul qulubil axdar allazi sarufat bi mawlidihi al ayaam wa shuhur Cheikh Sidi Mokhtar Kounti yu daf ni woon weer wi ak bis yi ak fan yi lépp a màgg moo tax fa tabarakallahu ñu ngi koy waajal comme ni ko jullit yëpp di waajalee waaye nag Ndiassane moom ku ne xam na ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seen maam mu jaare ci oqabatul mustajab loolu moo waral sunu maam moom Cheikh Bou Mouhamed Kounta woote woon gàmmu waaye tànn nag bis bi nga xam ne ni mooy bisu ngénte bi dinaay faral di ko wax sama yi léeg-léeg waxtaan yu ndaw di leeral ni képp koo xam ne ñëwoon nañ ni la tey sa soxna mucc na ci bis boobu da nga kontaan lool waaye nag bis bi ngay feeñal sa mbégte mooy bisu bi nga xam ne mooy bisu tudd bi Ndiassane nag moo tax ñu tànn bisu juróom-ñetteel bi nga xam ne ci la ñuy feeñal suñu mbégte di bernde waaye nag bernde ruu yi bu ñu ko waxee mooy ci tur yàlla ci zikkar ci ay xasaayit yoo xam ni mag ñi bàyyi woon nañ ko. subhanallah walhamdulillah wa laa ilaaha illallah allahu akbar ba bët set loolu yaa ngi woote jëm ci yàlla boo sonnee jóg dem def say ràkka naafale toogaat yor sa jukki jàng ba bët set looloo taxoon mu jóg. loolu la ñuy waajale gàmmu gi. ñiy dawal oto yi ñuy ñaan ñëppit ñu yombal ko ndax guddi la goo xamante ne kenn ku ne mën nga cee am yàlla ci na nga ko ci wute. ndax boo jëlee Oqba ibnu Naafi Abdul Xays Loqay Zarbu Xaaris Fihr lañ bokk ak Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy fukkeelu maam te ku la gën a jege rek moom mooy sa waajur moo tax Ndiassane am droit di ngénte seen doom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. li may tëjee mooy ñaax nit ñi ñaax sama bopp di leen ñaan lool autorités yi fi nekk ci biir réew mi ñu yombal nit ñi dem bi ak dikk bi ndax kenn ku ci nekk bis bi am nga ci wàll
muy gendarmerie muy police muy service d'hygiène muy transporteur yi mënuma koo lim ba mu jeex bépp service boo xamante ne ministère nga am nga ci taxawaay muy finance dégg nga muy commerce ñëpp ci am taxawaay te kenn ku ci ne sa taxawaay di nga ci gis sa bopp ci gàmm gi loolu nag lu muy wund mooy nañ ci ànd ak yërmande takk der yi taxaw ci yoon wi ñu ànd teeg yërmande ndax am na ci ñoo xam li ñuy def xërte la li nga xamante ne muy dugg nañ ko saytu ànd ceeg yërmande ndax ki jóge fu sore bañ a sonal sëriñam dafay bëgg a indaale lu mu jox sëriñam ak lu mu jàppandiko muy wàllu douane gendarmerie police loolu ñu ngi leen ko ñaay ñi nga xamante ne nag ñoo yor dawalukaay yi muy oto yi nañu ànd ak dal nañu ànd ak dal nañu ànd ak dal te xam ne ki la naan ànd ak dal yow lay dimbale ndax lay xew ci sa diggante ak ka nga koy xewal yow yaa koy yëg waaye moom dina ci am yëg-yëg ndax amul benn doom aadama bu yéene moroomam musiba ba mitit kon ñu ngi leen di ñaan transporteurs yi borom oto yi borom welo yi képp koo xam am nga luy daw dañ lay ñaan nga daw ndànk ak ci ndànk dal ci ndànk priorité doom aadama moo koy may moroomam maa am sañ-sañ kenn amul sañ-sañ ku dul yàlla yàlla nañ ci yàlla dimbale yàlla yóbbu ñu ca bis ba ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin Azhar TV ak Bessnet bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla jëmale ca kanam fépp faay nekk ci àddina bi nga di ko déglu ñu ngi lay ñaan yàlla may la wér mu gën a ubbiku gën a tasaaroo. gërëm leen waaye gërëm technicien bi it fa tabaarakallaahu ak yow mi nga xam ne yaay rool laaj ji ndaxte moom Lamine moom macha allah waa liggéey mucc na ayib lool télé bi yàlla na yàlla yëkkati ko mu bokk ci télé yi kawe yi nga xam ne dana bokk ci télé yi yëkkatiku ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax sayyidun daxku tabassum wal mashi huwayna wa nawmul ixfa kooku yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla jaare ci weerum bi ak ci bisam yi yëkkati télé bi waaye yëkkati leen fa tabarakallahu asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax Aminatun mu baax ma yaaka seet jur ga siraaju diine lampi diine jee amee damul tabakku